بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه sunu borom buy wax naan dahara alfasadu fi l ard fi l barri wal bahr dahara alfasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas ñun léeg-léeg ñu di ko interpréter maa ngi conclure presque waaw yàlla dafa wax ci alquran ni yéen a ngi nii li fi baaxoon ci suuf yépp yàqu-yàqu yaa ngi fi géej am na yàqu-yàqu jéeri am na yàqu-yàqu mais li ñu firiwul mooy façade bi fu mu jógee ñun firi wuñu ko de façade bi fu mu jógee yàqu-yàqu bi yàlla wax ni am na ci géej gi ak ci jéeri gi fan la jóge parce que bi ma kasabat aydi naas jotewul ak façade bi déedéet ma kasabat aydi nnaas mooy shururul anfus ak sayyiatul amal kenn ku ne sa mbon bonu bopp ak sa jikko yu ñaaw nga def nit ñi yu jaaduwul ba yépp dajaloo ba ëpp moo war a yàlla réagir pour résultat loolu feeñ ci yàqu-yàqu yi am ci kaw suuf donc yàllaa ko def pour réagir ci li nit ñi di tooñ seen diggante ñoomu neen waaw yàlla li mu gën a bañ ci àdduna bi mooy nit ku tooñ moroomu gorom nga tooñ ko moom sax moo gën simple nga tooñ sa moroomu gor waaw bu tooñ yooyu bare nag ba dajaloo mooy waral yàlla di réagir fexe ba crise yu bari di feeñ ni mu ko waxe woon waaw shay'un min al xawf wal joo wa naqsin min al amwali wal anfus wa thamarat wa bashiri sabirin waaw xam nga naqsul amwal moo jur crise financière bi fi am naqsul anfus moo wane tey jii épidémie yi ngay gis ñuy rey di ravager lu kenn xamul nu mu toll waaw bu fekkee ne naqs fi thamaraat mooy sécheresse yi ñu dem ba wàllu agriculture yeeg yi ci aju yëpp presque nit ñi dañuy jéemantu rek mais pour ñu réaliser ci lu am solo mënatuñ ko def yàlla wax ni nag loolu yëpp seen biir yi setul rek moo ko def bis bu ngeen setalee seen biir ngeen xam ni crise amul man lu ma def léegi mën naa ko wëlbati waat waaw bu ko defee kon sunu borom dafa am nu muy orienté ndax alquran léeg-léeg mu dajale waxin wax yi mel ni lu nuroo nga defa ne répétition la te fekk sew-sew mu ngi ci biir boo ko saisiree rek
mu am njariñ xam nga Firawna keroog bi mu am lente ak Muusa te moom mu indi magicien yi ak saxara pour ñu defante ak Muusa bi ñu defanteeg Muusa te Muusa sànni kaan bi mu nekk benn méga serpent te mooy Thorban mubin xam nga te Firawna daw ak garde rapproché am ak conseiller ya fa nekkoon yëpp ñu fëx ndax jaan bi Muusa sànni te saxara yi te mooy magicien yi bi loolu amee ñu daal di gaaw rekk sukk ci kanamu Muusa ni ko gëm nañu sa yàlla xam nga boo seetloo alquran wax nañu réaction Firawna ci ñaari aaya amantum bihi qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum sihra nga gis ca beneen aaya ba mu ne amantum lahu qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum sihra ñu ne yàlla dafa def répétition mu ne déedéet defuma répétition seet leen aaya bi ndekete sew saw baa ngi ci bihi bi ak lahu amantum bihi ak amantum lahu ñu ni yàlla loolu mooy lan mu ni Firawna dafa yey boppam te yëgu ko parce que dal na ci kaw magicien yi wax leen ni leen fii mu ni leen yëg naa ni kii ngeen gëm beneen aaye bi mu wax leen ni leen yëg naa ni kii ngeen bàyyee seen bopp bihi ak lahu amantum bihi ak amantum lahu loolu lu jara seet la muy sëriñ si muy nitu politique yi muy même père de famille yi loolu lu jar di seet la mooy ki ànd ak yow ndax def la gëm walla dafa ànd ak yow ngir leneen mooy amantum bihi ji gis nga nit bala ngay ànd ak moom war na sincère ci yow nga gëm moom li mu incarné mais pour nga gëm li mu incarné fokk ñett war na am war nga gëm ni moom mi nga bëgg a àndal naxul boppam war nga fexe ba gëm ni yow itam ñi nga ko séqal naxuñu seen bopp bu ñetteel bi mooy mu wóor la ni yow it naxoo sa bopp parce que ànd bu ci ñett yi dajee rek dafay neex moom mi nga ko séqal naxul boppam ñi nga ko bokkal gëmandoo ko naxuñu seen bopp yow mi ñëwit naxu sa bopp waaw ñett yi mooy amantu bihi ja kooku Muusa ko moom maanaam Muusa def na ci boppam lu tax ñi mu àndal gëm ko moom mais amantum lahu Muusa moomu ko ñoom saxare yi ñoo ko moom te mooy nit ku natt yooyu ba gëm ko nag weranteeg moom waratul bare waaw surtout ñuy wax ak moom fu ñu dul waxee ak yow waaw Firawna nag li ko nax
mooy ñi mu nekkal ànd nañu ak moom waaye gëmuñu ko. donc li mu leen reproché ba tax mu ni def leen du punir ñoom saxara yi moom ca la mujj. moo tax li wolof di wax ni ku xamoon la ngay mujje nga faf ko jëkke ndax ba mu demee ba nga xam ni lap moo ca des mu ni laa ilaha illa alladi amana bii delloo si bihi ja kon mu xam ni ñi topp yàlla topp ñu ko pour intérêt dañ ko gëm parce que dañ ko war a gëm